man la sen sœur Adji Ndaw ma ñewon mané di def sama participation sama 500 francs voilà donc sama 500 sama 500 yaay boy bindon na nak liste bu gudd mais nak du am jot bi amul dama sonn tay bëggon na ka téla def nak mais c'est dommage yéw askan bi prochainement di leen ñu xalaat parce que yeen da ngeen def wave def ces trucs te yoy amul suisse prochainement def leen iban nga xamne dañuy door rek mu yegg inshallah voilà cotiser sama bop sama 500 sama 500 yaay cotiser nak 2000 personnes inshallah au Sénégal limna ñep ñu yewé askan bi limna len yéne sama xol cotiser na len ko xamné rek mom lu xom jotul dig ginnawam wala bëggon na mé mënunt jotul mo jotuta mëna def voilà skill na len sama ñum sis ñum Fatou Diall ñum Fallou Nia ñum sama Serigne Issa Diène at ay doom mag ñom ñooñu ñep ñom pro ak soxna mi ak wa kërëm ak sa mamma ses sœur képp ko xamné yaang ci yewé askan rek ba ma 2000 personnes rek man cotiser na len muy 1 million CFA li nak c'est symbolique mais yone won nañ déjà Sénégal ba paré légui dañ koy def en direct inshallah ñu kiyel ñu cotiser ñu sunu 500 voilà ñu cotiser ñu sunu 500 mu ngi ni waaw li nak dama ko téy rek comme symboliquement mais xaaliss jottone nañ ko yonne mais daño amul won jott voilà mbay allo waaw légui yeen mun waaw yow dugalal 1 million waaw 1 million 25 000 la waxone 1 million 25 000 mais 25 000 moy ki frais waaw ok defal 1 million inshallah waaw une frais 1 million bi moy dugu inshallah waaw bu duggé rek ñogi en direct bu duggé nga wax ñu waaw 1 million 25 000 ngay lancer lay lancer waaw su ko defé 25 000 moy frais bi quoi non 1 million 20 000 la def 1 million 20 000 waaw ba tay baax na kon